moom Aïda Diallo dafa am ay pexe yu rëy yu ñuy def ci këram. moom soxna Aïda Diallo wax ci guddi yi ma waxee tolle. waaw barke salaatul fatiha am na ay liggéey yu bon ñu def ci këram. moom soxna Aïda Diallo ay personnes ci biir ni jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp ngeen ñi topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ngeen jëmm ji kenn du ko présenté ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Cinevox waaye jëmm ji kenn du ko présenté ndax ci ay kàddoom lu mu musaan wax lu ne bu Sénégal desee ñaari fan wala bu réew mi desee ñaari fan jàppal di nga ko gis jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi tey nag ñu fekk si ko fii ci bërëb bi nga xamante ne fa lay faral di defee ay ñaan waaye sax li mu ci faral di feeñ bariwul waaye jamono ji gis ngeen mu koy fësal bu baax a baax a baax tey nag ñu fas yéene siq mu waxtaan nee na Mouhamed ma ne ko naam mun ma la ma la waxoon ca Mame Ndiaye Savon dañ waaye boo ñëwee tey dinaa ci wax lu ci gën a garaaw waaye am na kilifa gu mag gu am ay taalib goo xamante ni la ma gis ci moom bu teel di jóg yaakaar naa ne wax dëgg fa yàlla dina doy war waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaleykum salaam moom maa ngi lay siyaar bu baax di la nuyu bu baax a baax di la ndokkeel. di ñaanal tawfiix ak jàmm. di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo may bàyyi xel saa su ne jamono ji ne ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal tawfiix ak jàmm. di ñaan ci réew mi jàmm ci barke Muhammad jërëjëf. Serigne Cheikhouna Ndiaye tey ñu fekkal la sa bërëb bi nga xamante ne toorkal la ku ne ñëw na fi waaye tamit kilifa gu ne fekk na la fi ku gis sa ginnaaw xam ni dexe la wër waaye tamit ku gis suñu ginnaaw tamit xam ni dexuñu wër waaye sëriñ bi nga waxoon lu doy waar ci Mame Ndiaye Savon sëriñ bi li ma lay laaj avant ñu tàmbali waxtaan bi ba xam yaa nga ca loolu ba léegi wala jóg nga ca. waaw moomoo li ma la waxoon ci Mame Ndiaye Savon dara du ko dindi xat du ko dindi. wallaahi alazim am nañu ma woo nag waaye damay wax ne Mame Ndiaye Savon. waaw maa ngi wàcc màggu yàlla. waaw ñu koy pexeel nii te pexe yii ni ñu jëm ci moom. waaw bu amul ak ñaan dara. waaw dana dal ci kawam te bu dalee ci kawam dana ko jël ay jafe-jafe yu kéemaani. moom Mame Ndiaye Savon dara du ko dindi wallaahi alazim. Mame Ndiaye Savon dafa bari ñoo xam ne dañ koy xeex ci guddi yi may wax yow. dëgg la ndax dafa bari ay jafe-jafe yoo xam ne dafa jëm ci si moom man nag damay wax ne man fi toll nii. dama dóoruma koo xam ne. maanaam bëgg bës wala bëgg dara tax may wax ci nit déedéet. lépp lu may wax suñu borom daf moo ko wan ma war ko wax. ndax du ma wax ci dara loo xam ne suñu borom wunuma ko dama wax ne ab sëriñ dëgg bala moo mat nag. lépp lu war a xew suba da koo xam war a xam. dëgg la ab sëriñ. bala moo mat sëriñ. waaw lu war a xew suba da ko war a xam. lu war a xew suba da ko war a xam waaw lu ci ëpp suñu borom daf ko war a xamal. ndax ab sëriñ. taxoo gi muy taxoog tur yàlla taxoo gi muy taxoog lu baax. taxoo gi muy taxoog ay rawxaan mooy waral lépp lu mu bëgg a xam ci réew mi da koy xam. man nag dama toll foo xam ne. waaw ci guddi yi may wax yow nii fii ma la wax ne fii ma lay indi nii. waaw dafa bokk ci fi nga xam ne maanaam dama fee am ay rawaan yu am doole. yoo xam ne bari na nit koo xam ne dama cee bëgg a xam ay mbiram dara. wala ma bëgg cee liggéey dara. wala mu bëgg ko defal dara ak samp ak mu mën a doon. fii laa koy defee. bërëb la boo fonk daal. waaw mu fonk naa ko loolu wax dëgg yàlla. mais sëriñ bi Mame Ndiaye Savon doon koo xamante ni day feeñ ci internet bi. ñu bari sëriñ yu bari yàgg a wax ci moom te yow da ngaa ut ak sëriñ yooyu noonu. ba doo jàpp ni bu yàggee day yaakaar ni yow sëriñ yooyu nga xamante ni nga da nga bëgg Mame Ndiaye Savon man soxluma dërëm ñaar fukk ak dërëm ak soxlawuma ko. Mame Ndiaye Savon. waaw soxlawuma dërëmam soxlawuma ku moom ak ku mel noonu sax soxlawuma dërëmam. moom Mame Ndiaye Savon. waaw lii ma koy wax ni daa doon loo xam ne mënut a ñàkk te day am ci moom. te lii may wax nii wallaahi alazim waxabul kaxabat danañ toog ne waxoon naa ko. yow kilifa gi. Mame Ndiaye Savon danañ toog ne man li ma ko wax. waaw waxoon naa ko laa wax. waxoon nga ko. waaw maanaam ñu ngi seetaan nag. waaye lii may wax nii. waaw ci alxuraanu karim bu jugul ci jëmmam ji. waaw lu toll ne tarafatul ayni. wallaahi alazim ndogali dana dal ci kawam. te bu dalee ci kawam boobaa dana bari lu mu yàqule te dana bari ak dundam loo xam ne dana ko ci soof lool. ci ay tawati yaram dana ko dal yu métti sax yoo xam ne sax dana kéemaane lool. bu xoolee ci guddi yi may wax yow nii dama laa waxoon ne la dana gént ñu koy faral di dàq. waaw te dàq googu bis mu ko xasee ba jàpp moom. ci la ay mbiram di yàqu. waaw loolu kay maa ko wax. day gént ñu koy faral di dàq damay wax ne moomoo. waaw réew mi ñu toll nii fi mu toll nii. waaw jigéen ñi dafa bari ci weer yi. waaw ci ñaari weer yi décembre gi jëm. janvier yooyu. waaw maanaam yu mel noonu dafa bari ay feebar yoo xam ne dafa dara dal ci jigéen ñi bari ay tawat yoo xam ne dafa dal ci jigéen ñi. mais ci ñen ci ñu siiw ñi wala ñëpp. te it li ma la wax nii wallaahi alazim wa rabbul kaxbati démb ci guddi maa ngi la woon ne la. dafa am jëmm ju siiw lool. tey jigéen. naa wax tur bi sax. soxna Aïda Diallo. soxna Aïda Diallo waaw soxna Aïda Diallo. lii nag boo di seema di ko wax. waaw damaa xam ne mënu ma ko wax ba mu jàll. ci keneen ndax bu ko mënoon a jot lii ma koy wax message bi ma ko jot. waaw bi ma koy wax. waaw mu jot ci. te defee ko nii ma ko waxee. waaw te ba jug ci ay mbiram. maa ngi wàcc màggu yàlla. incha allah dana am tawféex. moom waaye damaa xam ne réew mi dafa toll foo xam ne fii ne nii mënoo wax nit dara di ko jaarale ci nit ba mu àgg. dëgg la te fii laa ko mën a jàllalee. moom Aïda Diallo dafa am ay pexe yu rëy yu ñuy def ci këram. moom soxna Aïda Diallo wax ci guddi yi ma waxee tolle. waaw barke salaatul fatiha am na ay liggéey yu bon ñu def ci këram. moom soxna Aïda Diallo ay personnes ci biir kër ga. waaw feebar yooyu nag mi ngi leen di dal. feebar yooyu kër Aïda Diallo. waaw feebar yooyu mi ngi leen di commencé dal.
li waral loolu nag ay def la yoo xam ne ay kilifa jug ngir def ko loolu. moom soxna Aïda Diallo biir kër Aïda Diallo. biir kër Aïda Diallo salaatul fatihatul kitab lii may wax nii nag xat du ko dindi. lii may wax nii laa xat du ko dindi ndax li tax mooy man moom dama lay wax ne lépp lu ma lay wax xam-xam laa ko teg. dëgg la tooguma sama naf su bakkan di wax lu ma neex. ndax yàllaa ma tiim. dëgg la ndax nit ki boo sóoraalewul nit ñi sóoraaleel yàlla. dëgg la ak ñaari malaayka yii. moo tax lu may wax lay doon lu leer. ba ma dalee wax ci site bi ba léegi nag kenn musuma yóbbu vaar. dëgg la kenn musuma lekk xaalisu kenn laa wax. te ay millions lañ may jox. te kenn musa taxaw wax ko. dëgg la kon nag maa ngi ci sant yàlla waaye Aïda Diallo na jug ci ay mbiram fii may wax yow guddi yi may wax yow tembe. ndax dañ koo jekku ci gàllaaj. moom soxna Aïda Diallo yàlla dimbalee mooy. waaw sarax yi mu doon def. waaw ak yu baax yi muy def. waaw moo waral lañ ko def dëgg mënut a dal ci kawam. lañ ko def dëgg bu ko daloon ci kawam barke salaatul fatiha du jugaat. moom soxna Aïda Diallo toor gu métt dana ko dal goo xam ne maanaam dana kiimaana lool. moom soxna Aïda Diallo te coowul suuf na ko moytu ko ci guddi yi may wax yow. fu mu mën a dem bu fekkee daa am fu mu naan sango dem sango di fa sangooti. wala bu ko mënul mu dem wuti gàllaaj yu wér fas yéene ko def ci jëmmam ji. moom soxna Aïda Diallo te lii may wax nii nag dafa neexoon sax ma jàkkaarloo ma mën ko wax dëgg wax ko la xew xam nga li ci nekk dëgg mënu ma ko wax nit. dëgg la li ci nekk dëgg mënu ma ko wax ci internet. dëgg la te mën naa ko wax sama wax ko tur ya. xaa loolu kii maa ne. nga ko wax ko tur yi mën naa ko wax. waaye nag daa am loo xam ne kenn du ko wax ci penc. dëgg la da nga ko am loo xam ne mën ko fisal waaye doo ko wax ci penc. dëgg la te fii lañ ko mën a waxee. dëgg la lépp loo wax sax ci réew mi nag incha allah da ngeen ko gis. macha allah jërëjëf. sëriñ bi yow ngay wax loo xamante ne ba nga ko dalee wax ba léegi ci site bi kenn musula vaar te dañ lay continuer di la seetaan fii. sëriñ bi su foo ko teg ci xam-xam wala ci seet gu leer. waaw damay wax ne man lépp lu may def. dama koy xool ba pare. da nga koy xool bari waa na loo xam ne su dama ko xool damay tëdd guddi liggéey li may liggéey tëdd guddi. suñu borom wan ma ci réew mi loo xam ne danaa ko xam. jamonoy Ousmane Sonko dafa ma laa xool lu doy war lu bëree ci Ousmane Sonko. dëgg la te tey jii gis nga ko. ba ci combat sama vidéo yu su ma demoon sama vidéo yu ci ginnaaw. lépp lu ma wax ci réew mi rek incha allah suñu borom war na ma ko moom leer nañ. dëgg la doolu ma ko xam dama ciy wane wu nag wala dama koy wax ngir dara. dëgg la dama bëgg ñu xam ne sëriñ. waaw sëriñ si. sëriñ saa ngi ci biir réew mi. dëgg la dama bëgg ñu xam ne tappalekat dañ fiy jóge ci kanam. dëgg la waaw sëriñ bi li ngay wax xam-xam comme ça su ne li ma koy faral di waxee loolu lépp ci lan la seet gu wóor la xam-xam la wala lan la ak sëriñ looy faral di seetee. waaw man nag yàlla dafa maa dimbali damaa jàngi xam-xam. dëgg la ba jàngi jotee damaa dem jàngi xam-xam. ba ma ko jàngee ba pare nag maanaam tooguma sukkandiku nag ci sama maam da ko daan def rek déedéet. dëgg la lu ñu naan docteur maanaam bu sa papa nekkoon ab docteur sax. nga xëy na sa papa daa nekk ab docteur tuxul nga mën a faj. dëgg la waaye damay wax ne maanaam xam-xam das koy jàng ba noppi. dëgg la xam-xam boo ko jàngee ba noppi nag ba maîtriser ko ba pare. nga dugg ci mag ñi. dëgg la gëstu ci lu wér nañ. man dama lay wax ne la am na loo xam ne sax bu ma ko xasee ba def. waaw ci sama jëmm ji. waaw loo xam ne dama koy sëlmoo laa la wax. sëlmoo su ma ko xasee ba def bu nit toogee ci kanam sama kanam. waaw ma wax ko A ba Z laa la wax. te bokkut ak seeta loxo gii may wax. xiraatul kaffi nag. waaw seet la goo xam ne damay wax ne saa su ne ma di ci indi ak leeral. seet la goo xam ne. seetug loxo la. seetug loxo. ki ko bind nag moo tudd Abdul Fatah Atuuxu. lu mel ne Iran ak Égypte ak Kuwait ak Bahrain xam nañ bu baax a baax Abdul Fatah Atuuxu borom xam-xam bu mag la woon. dëgg la daraa woon lool ci xam-xam. mënoon na seet lool. dëgg la ba noppi suñu borom mayoon ko xeeti xam-xam yu bëree bëri mu peep ko. dëgg la moo bind téere boobu nag ñu wax xiraatul kaffi nag suñu borom dafa bokk ci bi muy ñëw ci Sénégal. dafa suñu borom daf koo feeñalee ci man ndax. yaakaar naa sëriñ su ko xam rek ci mën nga ko xamee bari na sëriñ soo xam ne sax yow seede mën nga ci seede bari na sëriñ soo xam ne sax dëgg yàlla su ma ko dee bëccëg ñu ngi bëgg am téere bi wala ñu bëgg koo jàng ci man wala ñu bëgg ma leen koy wax pour ñu xam ko ngir xam ko seetale doomu aadama yi waaye loolu lépp sutura la da nga wax ne maanaam fi ñu toll nii may wax yow waaw seetug loxo waaw ci réew mi ñu toll waaw subaa ngoon guddeeg bëccëg may wax ne man daanaka li ëpp sama dund daanaka seet la seet la waaw ndax dama ciy def kenn du ko ci def benn sëriñ du ko ci def dëgg la man naa ki nga xam ne bu ma téyee sa tànk loxo wala nga fara sa loxo yónnee ma ko waaw ma wala sa dund loo xam ne barkeb alxuraanul karim kenn du ko dindi ci àdduna dinaa la wax sa bidiw sa tabi'a rawxaaniya lépp lu jàpp sa couleur jaaro sa couleur yére ba noppi dinaa la wax maanaam yan bis ngay wuti am ko ndax nit ku ne dafa am bis boo xam ne ab bisam la am bidiw yoo xam ne ay bidiwam la maanaam bis boo xamante ne lu wuti ñu am ko loo ñaani ñu am ko waaw loo ñaani am ko visa sax boo ko doon wuti am na bis boo xam ne boo ko wutee ya am ko te loolu mi ngi ci bis yi dëgg la damay wax ne doomu aadama bi suñu borom dafa am lu ñu ko composé te loolu dafa bokk ci ay bidiwam moom doomu aadama bi ak rawxaanam ak tabiyaam ba noppi moom doomu aadama bi dafa am ay mbir yoo xam ne daf koy faral di dabu lu mel ne rab ay jinde di koy faral di fekk si te loolu du mu ne dafa ko war a xam maa wax nag mbirum seet gii ñu def ñu seetu loxo waaw damay wax ne maanaam dafa jàpp ci xilmun dafay jàpp ci xam-xamu bidiw xam-xamu bidiw
da ci lay jàpp. dëgg la moo tax man damay wax ne maanaam képp koo xamante ne. da ngaa ñëw ci man. waaw danaa la wax sa bidu sa tabaxa rawxaan yi lépp lu jàpp ci yoon naa ko wax. ndax saa borom dogal na ko ci man. dëgg la bu fekkee ne nag ci doomu aadama yi nag. waaw dañoo wute nag ay terrain loxo. si ay terrain loxo. dañ ko wute. ñoom doomu aadama am na ñoo xam ne dañu am ñetti rëdd yu xàjjali ko. am na ñoo xam ne dañu am ñeenti rëdd yu xàjjali ko. am ñoo xam ne dañoo am ñaari taqaloo benn ba xàjjali ko. am ñoo xam ne em ba lañ am. am na ñoo xam ne benn rëdd rek lañ am seen loxo am na ñoo xam ne 8 rëdd lañ am seen loxo. ku nekk nag dafa am xibaar boo xam ne dafa ne ci yow. léegi juróom-ñaari rëdd nag la moom mooy yi gën a fës. juróom-ñaari rëdd. waaw juróom-ñaari rëdd moo gën a fës ci doomu aadama yi. xatul xalbu xatul xikma xatul xayaat xatul samt xatul taarix tëlatul faynus xatul nasib yooyu moo gën a fës. am na bu ñuy wax xatul xadri ak xànn yan. rëdd la yoo xam ne rëdd yi képp ku ko am. doo ñàkk sa dund bu fekkee xam nga say sarax. bu fekkee am na nit ñoo xam ne seeni sarax. waaw duñu sarax yu ndaw. duñu sarax am ñoo xam ne ay giléem lañu war a sarax. am ñoo xam ne nag lañu war a sarax. am ñoo xam ne sax maanaam seen dund moom. maanaam benn tàndarma sax bu ñu ko saraxee suñu borom dana leen ubbil seen buntu. seen mbir baax. waaw ku nekk nag ak sa biir lim laaj. moo tax nag parfois may samp nit indi ko fii ci àll bi. di ko génneel giléem. liggéey loolu yëpp ci xeetu seet la. dëgg la te seet dafay génne yooyu yëpp. may wax na nag man seet gi ma yor. waaw amul benn mbindeef ci àddina boo xam ne da ngay jàkkaarloo ak man. ma lay seetal may gis. nga koy seetatu doo ko gis. ba ma la lay seet ba léegi kenn xamul ñaataat la am naa ci lu ne. dëgg la seet am naa ci lu ne ci àddina. dëgg la waaye nag musuma cee seetal nit. nga ma gisoo ma. dëgg la man ki ma gën a mën a seetal sax mooy koo xam dafa dem wër fukki sëriñ ak juróom kenn mënu koo gis. kenn mënu koo gis bu ñëwee ci man ma génne ko ab bidiwam te xola jurul sax moom mu ñëw ci man maanaam mën naa fata loxo bi yónnee ma ko ma wax ko ak dundam lépp la ci ne. foo mën a nekk ci fu waaye mën a nekk ci àdduna rek ma wax ko ak dundam ba mu jeex tàkk. fu waay mën a ne seet moo koy génne. dëgg la may wax na nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a da ngeen yittewoo seet. dëgg la seet gu leer da ngeen di ànd ak patience tamit ndax ñi may woo dafa bari. dëgg la may wax ne képp ko xam ne da ngaa bëgg ma seetal seet gu leer nañ ñi. waaw da ngay ànd ak patience. dëgg la ndax may war a mën laa xoolee sa dund ndax doomu aadama yu bëri am na ñu kilifa yoo xam ne sax wax dëgg yàlla duñu seetlu ci téléphone. dafa am ay heure yoo xam ne dañu ciy gisante kilifa yi. dëgg la loolu sax xamoo ko lu mel ne heure minuit. jëm 4 heures. li ci ëpp ñoom daa jëfanteel kilifa yu mel noonu. maanaam heure yi nga xamante ne mooy heure rendez-vous. waaw minuit jëm 4 heures. waaw na kilifa goo xam ne. wallaahi al-azim wa rabbul kaaba ñëpp ko xam ci réew mi. heure minuit laa la wax 4 heures. li ëpp ci ñoom damay jëflante ñoom ci biir àll bi la dugg ñoom. ay sangu ñu sangu. man yàlla suñu borom dafa maa ubbi ci ñooñu moom. dëgg la ndax dañ maa xam bu baax a baax nag man nag képp ku ma wax ne dama lay samp dama lay samp képp ku ma wax ne dama lay folli nag ala kulli xalin xamal ne insha allah nem soom na yàlla dama lay folli da nga koy folli jërëjëf dëgg la masha Allah mi ngi noonu Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi dañoo dem sax ba dëkk dakkonte la Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo yi waaye Serigne bi seet gi doon seet goo xamante ne fii ci Sénégal bokk nga ci ñi ko xamante ne ñoo koy jàngal ñu bari ba tax na tey ci internet bi ku ci wax ku ne yaa tax mu ci wax waaye Serigne bi ginnaaw loolu ñu dugg ci nopp nag bokk na ci li nga xamante ne maanaam dañ koy yombal trop nga dégg nga naan nopp 72 heures ñi naan nopp 24 heures ñi naan nopp joni joni Serigne bi ci wàllu nopp Serigne waaw dama laa waxoon ne la man dama àggatul ci nopp 24 heures man nopp moom ni ma soobee rek noonu laa koy liggéeyee nopp ni ma soobee rek nem soob na yàlla waaw maam nu kaa bi ñëwee xanaa doomu aadama jàpp ko waaw lu yomb la waaye dafa am ñoo xam ne nag jàpp leen dafa jafe dëgg la te doomu aadama li gën a gaaw ci jàpp ko mooy bis buy nelaw waaw nga xam ne maanaam cëram yëpp yëngootul amaana doomu aadama xanaa xamu dem doomu aadama xëy di tax ñu leen jàpp dëgg si ñaan waaw maanaam ñàkk a tëdd ñàkk sol yére ba lépp tëdd ci kaw lal da leen ci jàpp ci liggéey dëgg la doomu aadama bi nga xam daa bañ ni ñu ko liggéey jàpp ko guddi waaw loolu damaa waroon bañ a jox secret bi sax waaye képp koo xam ne waaw maanaam bëgg nga buñ la liggéeyee guddi la jàpp waaw maanaam fexeel boo tëdd nga juwale say dàll nga juwale say dàll te it bu fekkee ne jigéen nga da ngay fexe ba takk sa bopp boo takk sa tëdd bopp waaw te it bu fekkee mën ngaa fexe ba sol tubay wala nga sol yére baax na maanaam liñ bon ci doomu aadama mu tëdd ak noonu kese loolu moom bari na ñu ci jàpp ci doon lañ leen jàppee surtout maa tëdd ci kaw lal tëdd ci kaw lal waaw lal yi ñu xewal nga xam ne ngay tëdd ci kawam waaw bari na ñu jàpp ci loolu lañ leen jàppee ci liggéey du maanaam mënut a ñàkk na nga tëdd ci kaw lal yi dëgg la waaye nag nit ki da ngaa war daal bis yoo xam ne dafa faa da ngay jël sa mën laa bu baax tëdd ci suuf waaw maanaam di ko tàmm parfois loolu dafa baax dëgg la dafa am loo xam ne daf koy dindi sa secret la dëgg la moo tax nag doomu aadama yi damay wax ne ku ma ci bëgg a jàpp danaa la jàpp man damay liggéey nit mu rate ma ma topp ko liggéeyaat ko mu rate ma ma dàkk ba xam ban heure waaw mooy heure am waaw ma dàkk ko ci heure boobu jàpp ko waaw sama noom moom mën naa noob benn mu rate waaye su ma la noobee ñett yi moom du rate moom insha allah rabbi ñett noob foo jaar jàpp ci benn te li gën a doy waar nag noob comme mën a doon ci àddina laa la wax waaw bu la neexee ñëwal nga toog ci sama kanam ma liggéeyal la nopp gi ma lay liggéeyal ki nga bëgg mu wala insha allah rabbi bu fekkee yéen a ngi jëflante yi ñaar dana la woo foo mën a nekk mu wala
foo mën a nekk dina law barkeb salaatul fatiha ci nopp gi nopp suñu borom daf ma cee dimbali xam nga dafa am na ñuy wax nopp ak wooj ak noot dëgg la noot mooy nit ki nga noot ko lu ci waaw si say waaw mu ciy topp dëgg la wooj mooy nit ki lépp loo ko laaj mu jox la ko dëgg la noot nag mooy nit ki nga xam da nga koo nopp ci sa jëmm mu topp la bëgg la nga gënal ko lépp gënal ko alal gënal ko lépp mooy nopp dëgg la man na damay def ci nit ki ñett yëpp soo bëggee ñett nit ki ma nopp ko wooj ko noot ko ba fu bopp maanaam xelam ak xalaatam ak yëpp si yow la jëm fu mu toog lay imaginer ci sa jëmm macha allah léppam ci yow la jëm si macha allah te loolu nag am nañ ci lu wér insha allahu rabbi jërëjëf macha allah sëñ bi ci jaaro yu doy waar yi nga xamante ne moom ngay joxe jamono ji nag gis naa maara yëpp di copier waat la ngay wax di ko waxaat ci wàllum jaaro loolu moom dëgg la di tax jaaro wala dama jël xam toll ni ci réew mi gën lépp jaara waaw maanaam man ngaa rafet lépp jaaro de waaye gën lépp jaaro dëgg la moo yombul waaw moo yombul fi mu toll nii te jaaro yi man maa koy liggéey per yi nag per original la Canada lay jógee wala Kuwait ñaar yooyu lay jógee dëgg la te beneen bi tamit ñaareel jox ma per faux joxewuma ko joxewuma jaaro faux dëgg la te li ciy nekk maa ko liggéey sama loxo bopp maam demoo ci tëgg ba dañ ko defal ma tëgg bi ko defal ma jaaro ma jox ko nit ki mu takk déedéet da ngay def design bi nga bëgg maanaam jaaro bi waaw parfois nit jox ma xaalis ma def ci loo xam ne sax maanaam dana faw xololo ndax naa jël temps boo xam ne maanaam moom ñi may liggéeyal ñi may àndal si liggéey bi sax dañuy jaaxle ci temps bi may def ci benn jaaro bi ndax bëgg bu baax su ma ci liggéeyee ba ma ko liggéeyee ba noppale danaa ko dugal ci biir àll bi am lu ma ci def boole ko ci ndoxu dex mii am lu ma ci def am yu ma xam dama koy suul ci fii lañ koy suul suñ ko defee ci kàttanu saa borom insha allah rabbi buñ la yóbbentee jaaro bi nga takk ko ak sangat bi muy àndal day ànd ak ndoxu dex nga sangoo ko insha allah rabbi suñu borom dana la ubbi ci mboolem xeeti wërsëg yi te beneen bi jaaro bi kenn du ko takk di ñàkk kenn du ko takk di ñàkk ko génne ci samay mbir ba noppi dëgg la man nag sëñ Cheikh naa damay wax ne waaw ki am tawfiix gis ma dëgg la ajam nar a faju dëgg la waaye ki amul tawféex ñëw ci man moom damaa ñaan yàlla suñu borom maanaam aajoom moom faju ndax man ki ñëw ci man waaw maanaam ki nga xam ne maanaam amul maanaam jubluwu ma daal waaw kooku daal aajoom bu mu ñëw ci man daal te aajoom moom faju ci man waaye ki nga xam ne nag insha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ñëw na ci man waaw fas yéene naa aajoom dana faju insha allahu rabbi jaaro yi nag sa moomoo waaw képp koy jaay bëgg a jaral mu nga ko takk moom jaaro bari nañu siiw fii ci réew mi jaaro yi moom lañ leen jox dëgg la bari na ñoo xam ne tey ji ñu ngi leen dégg fi de jaaro yi moom lañ leen jox dëgg la jaaro bi nit du ko takk mukk insha allah rabbi ñu koy gis ci pauvre wala faqir wala mu doon koo xam ne maanaam du tekki dara kon nurta tekki waroo koo am dëgg la ko nar a tekki rek ko koy am dëgg ku la sam day liggéeyut doo ko am dëgg la insha allah rabbi jaaro yaa ngi nii wasalaamaaleykum wa rahmatullah wasalla jërëjëf Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo bi kontaan nañ bu baax ci fekk gi ñu la fekk sa bërëb bi bërëb la boo xamante ne duñu joxe lieu bi waaye saa su ne léegi émission yi fi lañ ko daal defee mu doon loo xamante ni saa su ne gars yi xam nañ ni sa ñaan da nga ciy jël sa temps boo ko ñi nga xamante ne dañuy engagé ba pare tëdd di nelaw waaye yow da lay jar a yitte nga ñëw sa dëkkub cosaan jël ci nit ñi jël ci aay doxal nekk ci nit ñi nga xamante ne ñu ngi war a nekk sëriñ bi kontaan nañu waaye tamit lan ngay daal di tàggatoo yi waaw li may gën a tàggatoo mooy soxna Aïda Diallo rek lay gën a tàggatoo moom soxna Aïda Diallo man daal lu mu man ci jëmmam jooju moom soxna Aïda xamul tax ma am ci moom ak ñeewantal tuuti waaw damay gis nit ñu dimbali dëgg la ak nit ñu muy jox dépense dëgg la ak nit ñoo xam ne da leen a suturaal dëgg la ak nit ñoo xam ne tey jii bu fekkoon ne soxna Aïda Diallo tey jii ci pauvre la ñu dund dëgg la looloo tax nag ma di ci wax dëgg la waxuma ci ngir lenn nag macha allah waaw loolu tax ma di ci wax may wax ne soxna Aïda Diallo maa ngi koy alerté di ko wax ne ko bu fekkee ci guddi yi may wax ak moom na jug ci boppam dëgg la nga xam ne liggéey yi ñu suul ci këram barkeb salaatul fatiha li fekk tujtalul ko waaw ci ay naqar la ñuy dund ñoom te beneen bi tamit dana dem ba feebar bi dana gën a law te mën naa indi ay jafe-jafe dëgg la te mën naa indi ay jiyee ci jëmbam wala ñu fay turam dëgg te la maa ngi koy wax macha allah maa ngi koy wax di ko waxati te nag doon na loo xam ne nag man samay wax moom jàllu mus la soo ko sullee rek da nga ko gis dëgg la amul sikk sàkk dëgg la kon moom moo jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatulah li may tàggatu nag maa ngi ñaan réew mi suñu borom saxal fi jàmm te def ci jàmm ci barke Muhammad te nit ñi lañ wuti kaaraange kii naan Cheikh Omar waaw moom ba ma ci bëggee wax ba tey ji dafa yàgg dëgg la te dafa am loo xam ne daf koo dab muy feebar yi ñu ko def ak accident bii mu amee nii waaw yooyu yëpp ci coowul xaalis la Cheikh Omar loolu moom nañ ko xam bu baax Cheikh Omar yooyu yëpp ci coowul xaalis la dëgg la coowul xaalis boobu nag xam naa la ko yundu xam naa la ko waral xam naa fañ def affaire ya moom Cheikh Omar te bu jugul ci jëmbam moom tamit wax dëgg yàlla gëm naa ne tamit Sëñ Saliou nag moo ko dimbali wax dëgg yàlla ay mbiram yëpp Sëñ Saliou moo ko dimbali ci lépp ndax li muy liggéeyal Sëñ Saliou moo tax dëgg la waaye Cheikh Omar ay def yu bon nañ ko def yoo xam ne moo waral lii yëpp wax dëgg yàlla moo waral li jaaroon ci ginnaawam lépp loolu moo ko waral macha allah kon daal li may alerté ci réew mi mooy nañ jugaat ci réew mi bu baax a baax a baax te li ma gis ci réew mi yàqu-yàqu yi bari na te li war a ñëw daa bari te wax dëgg yàlla am na loo xam ne mënu su ko wax ci internet dëgg la waaye insha allah rabbi maa ngi leen jox dig daje insha allah rabbi bu ñu defaatee émission daay wax ci réew mi loo xam ne ñëpp danañ dar seen giñam
dëgg la jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf moo ko internet yi loolu moo doonoon waxtaan bi ak Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seet loxo bi di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup. Bienvenue sur la nouvelle plateforme dédiée aux créateurs de contenu et influenceurs. La plateforme SeneInfluenceur est la solution ultime pour trouver les influenceurs parfaits pour ta marque. Rejoins-nous sur www.seneinfluenceur.com et trouve tes partenaires en un clin d'œil.